moo bi ba pare jël billet yi dem jaay lii moo ñu war mais ku toog di werante Wally soxlawul loolu wax dëgg yàlla soxlaw ñu werante xam nga lan la affaire yi Wally Seck bu nee la 27 ñun ñëpp nañ focus ci la 27 bi billet yi nag amul jàdd koñ amul jàdd ruq kenn ku si nekk na ko jël dem jaay jeex na parce que gis nga loolu doon xew foofu ba mbooloo mi bëri dafa am ñu ma daan woo man naa ma billet laa soxla su ma wootee foofu ñu ne ma diw moo yor billet yi te ñooñu comme ñun lañ mel ci Youssou Ndour kon ñooñu ñoo jaay billet yi mais du Youssou Ndour ñoom tamit nañu xam ne Wally du jaay billet yi ñoom ñooy jaay billet yi ñoom ñuy werante du dëgg gars yi bu ma sañoon werante du ci am du dëgg werante waratu la am foofu comme ñëwagul sax comme date bi ñëwagul waaw mais liggéey moo war a am gars yi dañuy jàpp am ko Wally indi ko Wally te ñoom am na liggéey yoo xam ne mën nañ ko porter ci affaire bi gis nga boo toogee tey ni ma toogee nii ne la affaire bi dina am incha allah man bu ma fi fekkee man bu ma fi fekkee yéen ñëpp nekk leen ay seede dinaa toog ci télé ngeen gis genn wàllu stade bi dinañ ko jaay ci billet incha allah man laa wax de dinaa ko jaay ci billet te bu mu toll nii xoola xaalis yi war a jënd billet yi ma wala ko xaalis yi war a jënd billet yi xam nga démb am na télé bu ma ci wax xaalis yi war a jënd genn wàllu stade bi démb am na ku ma woo ne ma moo koy jënd wax bi dee na xanaa nga ne démb waaw xam nga 15000 places la 15000 places moo fa am xam nga waaw am na ku ma woo démb ne ma 7500 places yi da koy jënd yow mi Jimbori am na ku la woo non pour wax la xam nga am na lu ma la doon bañ a wax waaw c'est-à-dire que mooy comme si arena bi nga wax nii comme gars yi di wax dina feesam du feesu yow am na ku la woo kooku dafa ne ma Wally parce que démb dama ne leen booy bi na bëgg rek na bëgg biñ nee na bëgg biñ nee na bëgg xoola am na ku ma woo ne ma 7500 billets place yi xaaju stade bi neen kooku nee na bu Wally ne ayca da koy jënd nee na ma li nga doon wax noonu mu ne waaw mu ne ma xamoo ci dara sax fi ma toog maa ngi doon lox mais mu ne ma xaaju billet yi moom da koy jënd kon xam nga noppi leen déggoo non noppi leen tëj leen seen làmmañ barke rasulillahi waa xaara du ma tudd turam de mais démb laa la wax xam nga dama am benn télé bu ma nekkoon kooku nekk fa di def comme ni ñuy def nii di kokkaleeg yooyu quoi xam nga fii dafa am ñu mën a kokkali bi may dem man la ma woo téléphone te kooku lu wér la mu ne ma xaaju stade bi mi ngi sama loxo man d'accord xaw ma Wally lu muy indi nag waa ji nee na xaaju stade bi mi ngi ci loxoom xamul lu Wally di indi kon feesul boo xoola booy man ma wax la dara ñiy wax ci télé man ñëwuma ci télé pour waxantu du ma waxantu de lu may wax tamit dama koy càmbar ba mu baax kon ñenn ñu bari li ñuy wax ci Wally xamuñu si dara tous déggoo ma man Jimbori maa la ko wax du yaa ngi may gis nii maa ngi lay gis déggoo sànq ma ne la ma départ ne la ñoo lay may billet nga dem toog fa du dëgg mais dama ne xaaju stade bi billet yi jar na xanaa loolu dee na man Jimbori maa la ko wax de man maa ngi nii xam nga maa ngi ci réew mi du dëgg te man du ma yooyu xam nga du ma ñooñoot wax dëgg yàlla mais dama ne la soxna si xam nga lan laa lay wax nii xaaju billet yi jar na xaaju stade bi jar na nii te waxagul waa ji nee na Wally wax rek na joxoñee rek ñu laaj ne bu joxoñee nee na xaaju stade bi pare na kon baax kon léegi bu li Wally war a indi bu ñëwee fekk si feesul dëgg la ñama tos yi ci suuf anamu moo tax ma ni ngeen noppi ingrédients yi sew yi yaa ngi dégg dégguloo ma man kay maa la ko wax fii man mii yaa ngi dégg maa la ko wax démb bi may dem la sama téléphone di sonné ma jël mu ne ma man la diw te mu wóor na ma xam ko yaa ngi dégg du ko ndaw nag muy sponsor bu nganda mu ne xaaju billet yi bu sa booy bi joxoñee jeex na d'accord kon kay sa waay ñii nañ tëj seen làmmañ ak seen sikkim ni mbomb jéem ay client ñëw jënd xam nga tey nga yor restaurant bi dem ba lamb munoo jaay yaa ngi dégg mi ngi jaay nag xoola mi ngi jaay lu ko tax lu tëj restaurant bi mais loolu tax waaye dafa jàppoon voyage yi di tukki di ñëw léegi nag looloo taxoon ñu tëj ko dafa ñëw booy buusee xam naa ko moo doon wiiri di jënd affaire yi di ko nëbb di wane ne jar na kenn jëndul dooma may yow nga ne boucher laa la doon def mooy day wiiri ndànk jox kenn ne ko jëndal
boo jëndee mu mel ni yaa jënd fekk moom moo jënd dafa rus bañ ñu ne lamb na. yow c'est-à-dire que kon da nga ne Boucher restaurant mbee doxul moo daan jënd affaire yi ci suuf day yëri jënd affaire yi ci suuf. ñu naan day jeexul mais bii mu defaraat il a dépensé. day gën a lamb rek 30 millions la ci def. booy déglu ma wala boo tankee baatu ñeex. def ci cere ji boo tankaatee ci cin li def ci cere ji même ñeex la rek. dëgg la day lambaat rek. mais gis nga dafa benn bis dafa naroon lamb ba mu wooy Waly Seck pour mu jar ba mu jaaxle lambale. Waly Seck la wooyi dem ba golo yi naan ko lambalee mu woo Waly Seck bis woo Waly Seck dara desu fa segam kooku borom jaay ak boo bëggee feesle kooku lay fontoo acca restaurant bi dina ubbi amul benn problème na ubbi. dina ubbi parce que def na ci ay millions nee na jël na 30 millions di jënduma loole xaw ma ay millions la xaw ma ay dërëm wax dëgg yàlla njaayum yàpp ak ceeb dong jarul def ay millions fan la ko def. mais gisoo place am bi. doo ma déglu xoola yow kaa mi wax la dara nee na 5 millions la ci def. 30 millions. 30 millions waa léegi moomoo kër gi foo koy def. ci biir restaurant xoola restaurant bi nii la toll di loo koy def leneen daa am taabal yi jar 10 millions. mais resto bi. yow sa waay rafet na mais lamp yooyu yëpp boo ko calculé paasewul 500000. déggoo ma. nangu xoola déglu ma xoola Boucher dafa ñëw pour showbiz ak ñun ay ca bismillah mos naa ko wax direct dinaa showbiz ak Boucher dinañ fayit amul sax wax xoola ma wax la benn affaire restaurant bi yëpp boo ko calculé la fa nekk ci xaalis matul 1 million yow déjà moomoo kër gi moomoo place bi. mais moo ko jënd. waaw doo déglu place boobu du jaay place du jaay. dañ la koy loué. borom kër gi immeuble bi dañ laa luye foofu. mais moom mën na dem tey wax ak borom kër gi. link bi ka yàlla may. wala yow nag yow man maa ngi lay bëgg a jiiñ naa fex waxu la ne dama jënd place bi. dafa ne place bi. mën na ko bañ a wax nii ci caméra yi tàkk. waaw xoola bu dee mboqum Boucher nga wala nga wax ma ko quoi yaa ngi dégg dama ne dafa ne la def na ci 30 millions. waaw. lamp ya boo ko calculé ak taabal ya fa ne yëpp boo ko calculé matut 1 million. d'accord est-ce que may ñu ko sax. loolooy wax ji. d'accord léegi ñu loolu ma may yow mu naan 30 millions restaurant bo poq googu dafa mën a jël 30 millions restaurant yi ñuy def 30 millions boo ko seetee ab dëkk lay doon. dégg nga mais restaurant boo xam ne boo duggee ci bunt bi boo dugg da ngay booru loo fay defee 30 millions. taabalu 500000 daa am. taabal yoo xam ne ci menuisier yi nga jaar ñoom Grand Malick ñu daajal la ko nga xam ni lalu ku ñu fase la ñuy daajal la ko mu naan. léegi Djimbori balaa ñuy jàll ci beneen question waaye Djimbori bàyyil tooñ Djimbori da ngay tooñ. yow may ma jàmm te këcc bu la fi fekkee fii bu la tàncee du ma la fara. yow dama ne gis nga tànc da ngay wax ku ñuy tànc. xam nga tànc de. non xoola yow yi ngay wax nii beneen affaire léegi dañuy ñëw ci ki xam ne moom mën nañoo xam sponsor bi xam ne moom moo pare pour jënd xaaju stade bi. du ma wax turam déggoo ma. mais doomu réew mi la fii. non yow yaa doon wax doomu réew mi la mais ma ni yow yaa doon wax ma wax la ni ma ni sànq da ngaa départ ma ne la. bu affaire bi paasee. di nga taxaw ñu waxaat. ma ne la lii moo taxoon may wax. du noonu. mais dama ni démb laa wax ku xam ku wér la. te borom doole la te ku mu dig du tas sa yaakaar te mën na ko waxuma borom doole yooyu nga xam ne dañuy affiché indo dawal ka booy de nee na bu booy bi joxoñee xaaju stade bi saye mi ngi ci loxoom. d'accord déggoo ma xanaa. ayca dañuy jàll si doo leen toog mu naan ay arena. ayca Djimbori moom